international abonneel gaaw ci sa chaîne bi jël dara damay jaay Cheikh Ibra Fall jënd na ñetti cër yooyu la Sëñ Tuubaa yoroon keneen ku bootu seen ginnaaw ca lan am nga am waaye lu doon jaay lu doon dénkaane lu doon maye Cheikh Anta la may Cheikh Ibra jënd kenn la dénk asalaamaaleykum wa rahmatullah lii nag maam Cheikh Anta tax ginnaaw sëriñ bi ginnaaw maam Cheikh Anta sëñ Muudu Maamun ginnaaw sëñ Muudu Maamun sëñ Amidun maam Cheikh sëñ Bamba la jëf leen teel wane xaasi sëñ Muudu Maamun sëñ Bamba la jëf leen teel ku sëñ Bamba masa jëf leen teel def ci yow lu kenn mënul nga taaw lu jox ko bu ta noppee soo demee mu wutu la day mel ni sa rakk ndax sëñ Bamba lim man ci nit la kenn mënul sëñ Muudu Maamun sëñ Bamba la jëf leen teel meññi sëñ Muudu Roqee jàmbaar ja ca fit wa ca xam-xam ba ca dëgër ga ca xam nga sëriñ Tuuba sëñ Abdou Lahad ko meññan sëñ Abdou Xaadir ko meññi sëñ Soxay boo ko meññi moom sëñ Muudu Roqee waaye fit wa ak xam-xam ba ak dëgër ga ak xaman li baayam doon taxan na mu mel ni seen rakk aka ñime woon addiya aka amulu fit aka ñime woon dëgg aka bëggan lu baax aka cee doxan aka cee yàgg bi mu demee sëñ Amidun donn ko mu meññ taawam bu baax bee yàlla na yàlla wéral ko muy maam Cheikh Anta ak i rakkam bis bi nii mu demee ak wàccaay wi ni mu yàgga dee war ngaa xam ne ginnaaw sëñ Muudu Maamun sëñ Amidun na sëñ bi nee na ñëpp toog te déglu sëñ am nag daa koo xam man dama koo xam bi mu nekkee xalifa sëñ Muudu Maamun ak maam Cheikh Anta moo doon joxe kër yi ca Daaru Salaam jox na taalibe yu bari banaam te benn doomam bu mu meññ amul kër daana jox ko ko jege kër ab taalibe ñëw andi néegam ànd ak njabootam mu àbb kër jox taalibe bàyyi doomam ak doomi rakkam koo xam ne nag boo diglee ñëpp def bu njariñ génnee nga lekk ko yàgg sa doom boo diglee kenn waru koo def nitu yàlla day mel ni sëñ Amidun wala mu mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke mii fi ne damay wax ne sëñ Muntaxa bu doon wàlliyu ma ni wàlliyu ndox mu sedd la da ngay xuus ba lab la musal nit ci Alaaji Baara musal nit ci sëñ Abdou Lahad musalul boro ku amutum xel ci sëñ Muntaxa aka bari doole aka bari xam-xam aka bëgg yàlla aka caa dox aka gëm sëñ Bamba aka ñime addiya aka toppi baayam aka sukkal magam ba xëy ñun ko yaay sëñ Bamba yaay sëñ Basiru mu moom Tuuba moom Njaaréem moom Poroxaan sëñ Muntaxa boo demee Touba ñu fa man ci kaamil bi mënuñu ca waar wa ña man ca waar wa mënuñu ci kaamil bi sëñ Muntaxa raw ñëpp te kenn mënu ko ca waar wa Alaaji Baara toog mu ni ko ñii maa leen mag te jox nañ ma cër toogal ci kaw loo wax ñu def ko sunu kàddu ñun ñëpp yow Alaaji sa kàddoo ko gën takk juróom-ñaar fukki million ak ñaar jox ko addiya takk laxasaay sëñ Muntaxa damay wax ni sëriñ Kamal la murid saadix la ak cëriñ doy na ak murid doy na sëñ Muntaxa sëriñ Kamal la murid saadix la aka jafee boole murid saadix yee ca Tuubaa ñi jàpp du ñuy sëriñ safa Tuubaa ñi jàpp du ñuy saadix kon boo santaane lii di ko dox ànd koog taalibe yi ñëpp gëm sëñ Amidun di la ko xoolee nga bàyyi say xalifa Daaru Salaam dajale mbooloo mi woo leen sëñ Alaaji ñëw mu demee nii bilaa yaay jàmbaar te man Baay Faal maay wax ni dinañ bàkk jàmbaar yi ngir yambar yi bàkku jàmbaar bu yemeeg bàkku yambar bu yàggee jàmbar day tàyyeel ku ko def wax leen ko ku ko defal maandu leen Ndakaaru nag neexut a liggéeyal yàlla ndax fi la saytaane dëkk foo seen saytaane dafa tukki bu ngoonee mu ñibbisi buy ñëw bari ñi lay taxaw xool Ndakaaru
bu dugg see ànd ak ñi ko soxla almadi lay fanaan kon nii nga def goney koñ bi ànd ak ñoom bëgg yàlla bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg sëñ Tuubaa di liggéeyal maam Cheikh Anta loolu dara la. ana sëñ am ginnaaw sëñ Babacar ñëwagul sëñ Gana ñëw na maa ngi lay jox rajo bi sëñ Cheikhouna mii daal li ma ko mën a seede rusuma ko fee wax ak a gàtt gémmiñ ak a maandu ak a bëgg maam Cheikh Anta ak a roy baayam ak a bëgg xalifaam baas ba baas bi ci keeku nag te séeréelul ko loolu moom wax juy manqué lay doon sëñ Alaaji ñoo ngi ñaan nga gudd fan lool tànd kook sa xalifa bi ak koo bokkal maam Cheikh Anta ku la seen ngay ñëw de xeram dina dem si sëñ Amidun sëñ Murtala Mbàkke rek laa ko doon xoole ak a bari yërmande ak a mën a joxe dépasse ak a bëgg nit ak a mën a laddante ab taalibe loolee ma doon def bàyyi leen yàlla leen ko amee yàlla leen ko jox ci dara ji maam Cheikh Anta da cee am cër yoo xam ne nag sëñ am dub liggéey ak may la sëñ Bamba dafa wax ni damaa yor lu dul jeex di maye di dénkaane di jaay dénk naa Cerno moom laa wóolu may naa Cheikh Anta du ak ñoom bu bëggee ko wax kenn lay wax loo ne ko demal wax ak mbooloo mi yow lan laa wax loo yàlla bam ne na ngeen ma jaamu Moustapha dani na ngeen ma roy sëñ Bamba ni jëpp na ngeen ma liggéeyal dootoo dégg leneen yàlla ku nuy jaamu la yonente bi ku nuy roy la ci jaamu ndax nga rafetle sëñ Bamba ku nuy liggéeyal la ku jaamu yàlla yàlla yoon la ku roy Moustapha sax jaamu rafet ku liggéeyal yàlla ak doole dooley Cheikh Ibrahima Fall jii dooley sëñ Mandoumbe Mbacké dooley Cheikh Issa Diène ñàkkal sëñ Bamba ak ñu kii di ko jox moo leen ko may julli dëgg la ndigal la man maay wax ni garabu ndigal mooy meññ ñu doomu ngërëm ku jëmbatul garab gi suuxalewu ku jëmbat doo weccu doom bi feeg ndigal di am ngërëm di am bu ndigal nappi am ngërëm doo taam am murit du ragal rawatina bu saadix te man jiñ naa la murit saadix ndax li nga ñeme ci sëñ bi àggal ko ci sëñ bi di ko dox ci sëñ bi murit bu yàmbale mënu ko jullit garab la taalibe matt la murit këriñ la saadix ab doom la garab des koy gor matt lay tàkk këriñ day boy waaye nag doom faali wutu xal da koy fay yàlla doon saadix li nu sëñ bi defal tam jommunu te am ko moo war a tax waru noo selaw sëñ Tuubaa mëstaan man bëgg dem laa jóge ci yonent bi ba ma fa demee damaa jooy xam ni wal mee ñëw fii géej jàng fee wal ni wal mi jóge Sénégal ak ni ko sëñ Bamba téyee mësta xew yow ko yàlla fayal maa ngi ñaan li muy wax farata la ma dikk ñaan mooy yónnee daa bëgg na ñëw guddee kii jabaatal na moo yaayoo mbokk lépp yónnee na addiya waaye jëkk ko def tey ma dikkee taalibu sëñ Moussa sëñ ñu sàmm la waaye daj na yoon bi ba ca bàyyi Fall ba ki démb bi ni sant Cheikh Fall ci stade lii mu def fii ci kër si maam Cheikh Anta Gaawaan loolu def kër Cheikh Fall sëñ Awa Sow ne lii may wax man na koo seede baayam la yaakaar moom mee la yaakaar ma dikk ñaa mu di saadix la li mu dégg ci sëñ Mountakha sëñ Touba benn ministre musu ko dégg bàyyi politique bàyyi looy def sëñ Bamba dafa na lu ko gën kon sëñ Gana ñu ngi lay sant ci turu sëñ Cheikhouna ku bëgg yoon yu bëgg laa ngay dégg si bi nga lii nga wax fii buñ fi yaman doy na bu noppee ko nii dañuy jàng xasida yi nan koy jàng tey waxtaane Sëriñ Tuubaa kun ci bëgg jëlee nag jóge fi yow ab murit nag daanaa ko aw fit ab sëriñ ndax sëriñ leen ko jàngalee rek ca la yam ab murit booy xantati jóg leen ñu nekk Tuubaa ku ko dem texe nan gëm Sëriñ Tuubaa wóolu ko nan déggi ndigalam nan ko wóolu di ko jox ku ko ñime wuta wax waratoo wax ci mbedd ñii di wax dañuy fen rek ndegam ak tubaab moo mënul dara sëñ Bamba estament doomi nit ngir am ay xibaar yu leer te wóor
ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.